woomloo yàlla moom soxlawul loolu ci ay jaamam soxlawul ku koy liggéeyal lu dunde ndax du lekk du naan maa uriidu minhum rizqan wa maa uriidu an yut'imuun nee na bëggul jaam yi di ko jox lu mu lekk ndax du lekk moom jomb na ko bëggul tam ñuy liggéey di ko jox alal ju muy denc di ko woomloo ndax ñëpp moo leen di fàggul wërsëg waaye kon li tax li mu bëgg ci jaam ñi rek mooy ñu jaamu ko jaamu boobu itam bu ci ñëpp maase woon di ko defee na ka gën a ragal yàlla te gën a farlu te gën a baax di defee du yokk dara ci nguuram gi waaye su ko ñëpp maase woon bàyyi nekk ci ab safaan na ca ka gën a yées gën a bon di defe du wàññi dara ci nguuram gi kon jaamu boobu mu leen di defloo doon def ko du ko jariñ ñàkk koo def itam du ko wàññi waaye daf ko nattoo jaam ñi rek ngir xool ñi ko mën a topp ak ñi koy weddi ku ko ci def yow mi ko def lay jariñ waaye ku ko defut it kooka rek lay wàññi man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha jaamu yàlla nag bu ko waxee dafa nekk ñaari xaaj jaamu yàlla boo xam ne ab xol moo koy def jaamu yàlla bu ñuy def ci xol ak jaamu yàlla bu ñuy def ci lu dul ab xol xol li waram ci jaamu yàlla moom ragal ko yaakaar ko bëgg ko am xemmanteef ci moom am kersaam ak yiw yëpp nga xam ne di wakiilu di muñ di gërëm ab dogal ak yëpp yi nga xam ne rek jëfi xol la loolu mooy ak yéene lu baax loolu mooy wàllu xol ci jaamu yàlla gi nga xam ne nag li dul xol moo koy def maanaam jëmm la koy def ñaari xeet la jaamu yàlla gu nit ki def ci jëmmi boppam ji nga xam ne cër yi ñoo yëngatu di ko def lu mel ni julli nga xam ne nit ki koy def jëmmam moo koy def ku ko seet mu koy def mu xam ne kee ma ngay julli wala mu woor nga xam ne ku ko gis xam ne moom ci boppam moo woor ak jaamu yàlla bu tóotam maanaam ci alalam lu mel ni joxe asaka ak saraxe ak joxe alal ci yoonu yàlla kon am na jaamu yàlla yoo xam ne dafa jël rek ay cër koy def ci ay cër lañ koy def am yoo xam ne ci alal lañ koy def am na jaamu yàlla yoo xam ne day boole ñaar yëpp lu mel ni aj Màkka ci koy def am na ci jëf yoo xam ne jëmmam moo koy def mooy fonk ya armal baag wër baag taxaw Arafaat daw Safaa Marwa yoo ci ak yëpp jëmm joo koy def waaye nag ñu mën a jaamu yàlla bi mën a sotti faaw da ci dépensé alalam kon kooku jaamu yàlla ba mu ko boole ñaari wàll yëpp su ko defee jaamu yàlla it man su ko séddalewaat yeneen ñaari xaaj bu ñuy tuddee jaamu yàlla ak bu ñuy tuddee liggéeyal yàlla jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla jaamu yàlla moom mooy loo xam ne bu ko nit ki dee def njariñ la ci moom ñu koy def rek lay delloo bu nit ki dee julli yoon ba mu cay am moom la ko yàlla fay waaye ñu muy jaxasool di jëflante ñoom julli gi xëy na mën naa jeexital ci moom
ba mu am ay jikko yoo xam ne mel ni njariñ li mi ngi dellusi ci ki koy def kon lépp loo xam ne bu ko nit defee njariñ la ca moom lay dellu moom mu ko def dañ koy bindal tuyaaba dencal ko boo léegi ñu fay ko loolee mel si ko tuddee jaamu yàlla. liggéeyal yàlla nag mooy loo xam ne nit ki da koy def mu amal njariñ jaami yàlla yi wala mu amal njariñ diine yàlla ji ba noppi nag mu ko def ngir jëm yàlla ngir sàkku ca ngërëmul yàlla lu mel ni asaka ak saraxe ak hadiya ak lépp loo xam ne nit ki joxe na ko ci alalam te yàlla tax mbaa mu jëfal ko nit ci ay cëram te yàlla tax loolu mooy liggéeyal yàlla. sëñ bu mag bi nag radiyallahu anhu xamal nañu ne jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf ji ca ëpp njariñ wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidun kaalimin qatabat an jahli zi jahlin wa qubhin yadfau wa kulli ma li rachad yanfau. nee na jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne njariñ la dafa yaatu lu mel ni xam-xam lu mel ni jëf ci xam-xam xamle njariñul xamle mën naa yaatu ndax xam-xam bi nga xamle ki ko xam di ko jëfe di ko xamlewaat ña ko xam di ko jëfe loolee mën na law di law bay sori lool ba yaatu lool kon day mel ni jaamu yàlla baax na lool waaye liggéeyal yàlla moo gën a baax moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxalqu ayaalullah wa ahabbuhum ila allah anfaahum bi ayaalihi bindeef yi ñooy njabootu yàlla ki ëpp njariñ ci ki gën a jariñ ki gën fa yàlla ki yàlla gën a bëgg mooy ki ëppal njariñ njabootam bi moo taxoon Cheikh Abdou Ahad Mbacké yàlla ko yàlla doon ngërëm ak leer te taas bi ci barkeem te fayal na ko aw yiw am na kilifa gu mag bu mos a wax ne ko sëñ diw maa ngi yow nan fas yéene bokk ci ñi farewoo liggéeyal yàlla te bañ a bokk ci ñi farewoo jaamu yàlla ndax ki farewoo jaamu yàlla moom la muy def ci boppam dong lay def ki farewoo liggéeyal yàlla nag kooka moom mooy jàppale diine kookee mooy jariñ doomu aadama yi kon ñaari xeet yooyu itam dañ ko séddale jaamu yàlla. bu ñu xoolee nag joxe alal ci yoonu yàlla kon ñu bokk ci liggéeyal yàlla ci liggéeyal yàlla bokk bu ñu xoolee wàccaay bi mu am bu njëlee ci alquran dañuy fekk ay aaya yu bare bari yoo xam ne suñu doon bi ci wax kii joxe alalam ci yoonu yàlla daraja ji mu am ak lam koy jural mu wax ne yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار فيها مساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين mu ne yéen ñi gëm yàlla tey ngeen nag kaay ma wax leen xeetu yaxantu boo xam ne ku ko def
dañ la musal ci mbugal mu metti muy xew ëllëg loolu mooy dañuy di gëm yàlla ak yonent bi gëm yàlla moom kenn mënut a def jëf ju baax mu am njariñ te gëm yàlla jiituwu ko te lépp lu ñu wax ci lu baax rek faaw gëm yàlla moo cay jiitu mu ne kon da ngeen di gëm yàlla ak yonent bi ngeen di jihaar ci yoonu yàlla ci seen jëmm ak seen alal nga xam ne kon yaxante bu ñu wax ko mooy gëm yàlla ak liggéeyal yàlla liggéeyal yàlla mooy jihaar rek jihaar mooy li nit kii def ngir aar diine ak jëmale ko kanam wala mu ko def ngir ñu war a jëfandikoo diine ji muy julli ji mën a aaru mbaa ñu mën a jëm kanam loolu mooy jihaar ci yoon yàlla jihaar boobu nag nga xam ne mooy sàmm diine di ko jëmale kanam ci alal lañ koy def ak ci jëmm nit lay jihaar ci alalam mbaa ci jëmmam mbaa mu boole ñaar yëpp mu wax ne nag koo xam ne def nga loolu sax nga ci jihaar ci yoonu yàlla ci sa jëmm ak sa alal yàlla dana jéggal say bakkaar tabbal la aljanna may la fa ay kër yu rafet lool yoo xam ne du gent mukk te nee na loolu mooy ngañaay li gën a mag te kii def loolu yàlla du yam ci dencal ko ab yoolam bu ëllëgee maanaam jéggal ko ak tàmbal ko aljana waaye dana ca boole njariñu teew mooy yàlla dana ko dimbale fii ci àdduna ba coono ba muy daj ngir aarisam ak jëmale kanam coono boobu am njariñ yàlla dimbale ko ba mu ay noonam ba ay jëfam jur njariñ ba noppi tam yàlla dana ko defal ak ubbi gu jege maanaam lam doon sàkku di ko yóotu yàlla dana ko ca gaawoon ay bunt teel koo jotale ci ay njariñ kon loolu lenn la ci ay njariñ yoo xam ne wax na ko ci joxe alal ci yoon yàlla ak daraja ki koy def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne rasul amri al islam wa amuduhu as-salat wa zirwatu salaamihi al jihaad fi sabilillah nee na li war a jiitu ci di jiitu ci mbirum diine ji mooy tuub maanaam nit ki dugg ci diine ji tudd ñaari baati seede yi ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu fas ko ci xolam te tudd ko ci aw làmmiñam loolu moo jiitu ci lu mu def ci lu baax ci diine waaye li nga xam ne mooy kennalu diine ji mooy julli mooy kennal diine yonent bi sas na képp koo xam ne taxawal nga diine ku ko mabbu nga diine waaye na neen la gën a kawe ci muy def ci lislaam nag mooy jihaar ci yoon yàlla kon ndeke jihaar ci yoon yàlla mooy jëf ji gën a màgg gën a kawe ci xeeti jëf yu baax yi te jihaar yooyu ñu wax ñu ngi koy defee ci jëmm wala ci alal wala ñu boole ñaar yëpp kon kii joxe bakkanam dem nekk ab soldat bu dem ca xare ba di xeex ak yéefar yëpp nga xam ne bakkanam xaj na ca kookee ma ngay jihaar ci yoonu yàlla waaye ki nga xam ne fab na alalam dépensé ko ci xare boobu ba ñi nga xam ne ñoo bëgg xare ji ci yoonu yàlla mën a am ay ngànnaay mën a am lu ñuy yóbbuloo lépp lu ñu mën a yitteew lu ñu yitteew mën a def liggéey boobu ñu ko def kay joxe alalam ci loolu it ma ngay jihaar ci yoonu yàlla
ki nga xam ne it xëy na du soldaar bu dem yàlla na ci dem ca xare ba di xare waaye jox na jëmmam lislaam dundam gépp jox na ko yàlla fas yéene dund ci liggéeyal yàlla lil fuqaraa alladina uhsiru fi sabilillahi laa yastati'uuna darban fil ardi yaxsibuhum al-jaahilu aghniyaa min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum laa yas'aluuna an-naasa ilhaafan ba ay ba leer ki nga xam ne dundam gépp da koo jox yàlla dëkk ci liggéeyal lislaam benn dafa nekk jàngal ko alquran koo xam ne ngir dundam da koo fas yéene jàngal alquran fas yéene def leneen yëngutuy àdduna yi ñuy def di ca sàkk wërsëg ak pàgguteeful àdduna moom defu ko dafa jox boppam alquran di jàngal doon julli alquran fas yéene sax ba keroog ñu génn àdduna wala koo xam ne dafa fab dundam yëpp jox ko xam-xamu diine fas yéene sax ci jàngale xam-xamu lislaam yi di xamal nit ñi diine dundam wala te sax ci jiite jullit yi di leen digal lu baax di leen tere lu bon di leen tarbiya di leen taxawu ci seen yitte nga xam ne rek mooy yitteem ci àdduna amul leneen wala tey jiite julli sax ci jiite ak àtte ak bépp liggéey boo xam ne ci lislaam la bokk te nit ñi mënuñ ko ñàkk ka jox boppam liggéey boobee te wuti ca benn njariñ ñu teew kon ñun ñëpp xëy na bi ñuy soldaar yu nekk ca xare ba di xare waaye ay soldaar la ci maanaa ndax li mu def mooy ñi ngi jihaar moo jox ni seen bopp yàlla seen jëmm jox nañ ko yàlla di liggéeyal islam seen ngir dund kon ñoom itam da ngay jihaar ci yoon yàlla kon ki def loolu mën a jihaar ci yoon yàlla waaye kooku ku nga xam ne liggéey boobu muy def ñoom ñu wax ñëpp liggéey boobu ñu koy def bala ñu koy def faaw dana am lu ñu aajowoo dana am lu ñu aajowoo ci ay jumtukaay ak yu pàgguteef yoo xam ne dana tax ñu mën a féete ca liggéey boobu muy def te dara du ko yàq la liggéey ba laaj ci ay jumtukaay yëpp ñu mën koo am kon kay fab awalam itam di ko dépensé ci ñooñu kooku la mu def jihaar la ci yoon yàlla te jihaar boobu kon ci yoon yàlla mooy jëf ji gën a kawe ci lu nit di def ci lu baax loo xam ne ñu koy def yàlla dig na leen ci ñaari yëf bu njëkk bi mooy dig na leen ne dañ leen tàmbale ci àjjana ji gën a kawe te mooy Firdawsi mu benn suñu borom wax ci alquran inna Allaha ashtara mina al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi 'ahdihi min Allah fastabshiru bi bay'ikum alladhi bay'atum bihi wa dhalika huwa al-fawzu al-'azim. nee na ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm ne bis penc dana ñëw yàlla dafa digle ñu def lu baax tere ku def lu bon taxaw sàkk bis boo xam ne ca lay àtte ña doon def lu baax ak ña doon def lu bon sàkk ay kër yoo xam ne yii da koy faye ñi daa def lu baax yii mu koy faye ñi daa def ab safaan ki gëm ne loolu am na
tax mu fab boppam jaay ko yàlla di jihaar ci aw yoonam ci jëmmam ak alalam nee na ñooñee yàlla nangul na leen seenum njaay maanaam yàlla jënd na seen bopp ak seen alal la mu leen di faye mooy aljanna jëgën a kawe muy alfirdaws. kon loolu leer na kon ki nga xam ne dafa jihaar ci yoon yàlla ci alalam mbaa ci jëmmam te def ko ngir jëmm yàlla te sax ca kooku la ko yàlla faye mooy tàbbal ko ci àjjana jëgën a kawe ci aljanna yi. inna alladina amanu wa amilu salihati kanat lahum jannatul firdawsi nuzula xaalidina fiha la yabghuna anha hiwala. ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla tey def lu baax ñoom ñoo moom àjjanay firdaws ñoom la ko yàlla terale ñoo koy dëkk ba faw te ku fa xas dugg dootoo xalaat beneen barab wala leneen lay soxla. ci aljana joojee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nekk fa la saxaaba ya di nekk ak moom Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nekk muy saa yi njëkk a topp te ko ay am na moom itam foofa la ñu nekk yàlla nu yàlla boole ñu fay dem. kon bokk na ci li ñuy faye kuy jihaad ci yoonu yàlla ci alalam mbaa ci jëmmam mooy dana dugg ca kalaas ba gën a kawe ci kalaas yi waa àjjana mooy dana bokk ci ñuy dëkk ci firdaws. loolu amul lu ko gën a kawe lu ngërëmul yàlla. ñaare ba ci li ñuy fayee kii jihaad ci yoonu yàlla ci alalam mbaa jëmmam mooy dana am ngërëmul yàlla. inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa innamaa yankusu ala nafsihi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fa sanu'tihi ajran azima. ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg yàlla jox ko seen bopp ak seen alal fas yéene jëf ngir yëkkati diine nee na ñooñee rek ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg yonent bi ngir loolu nañ xam ne jëmmi yàlla ci boppam lañ jaayanteel moom lañ seetal. dafa mel ni seen loxo yooyu ñu dëkk yoon bi jaayanteeg moom daa mel ne ci loxo yàlla ci bopp lañ ko dëkk kon dafa mel ni jëmmi yàlla lañ jaayanteel. muy nag koo xam ne jaayante ne yàlla ne jox nga ko sa bopp ak sa alal ba noppi ginnaaw ba nga xàccaat ko njaay ma nga xàcc ko sa bopp ba nga joxoon nga jëlaat ko mbaa sa alal ja nga ne woon da nga koy joxe nga fa ko bàyyi nee na kookee day xàcc boobu ne bopp nga ko def. waaye képp koo xam ne nga jaayante woon jëf nga ko man sa bopp ba nga jaayante joxe nga ko jox nga sa bopp lislaam di ko liggéey sa ngir dund sa alal ji yaa ngi ko def ci yoon yàlla sa ngir dund noonu ne kookee day yàlla dencal na ko yoon bu rëy a rëy. daal di wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta ash-shajara. ña doon jaayanteeg yonent bi ñu ko jaay seen bopp ak seen alal ca Xudaybiya ca taatu garab ga ñooñee yàlla gërëm na leen. kon li ñu def ba gërëm leen mooy jihaad jooju ñu def ci yoon yàlla joxe seen bopp jaay gi ñu jaay yàlla seen bopp jaay ko seen alal loolu moo tax yàlla gërëm leen. ndax gis nga ko dangay jox sa bopp yàlla ak jox sa alal yàlla loolu des na ci am ngërëmul yàlla te tuuti ci ngërëmul yàlla moo gën a màgg leneen lu mën di doon. wa ridwaanun min allahi akbar. tuuti ci ngërëmul yàlla lu mu tuut ngërëmul yàlla lu mu tuut moo gën a màgg leneen lu mën di doon ak loolu lu muy rëy nga xam ne aljana jooju wax muy firdawsi la muy kawe ak la muy màgg ngërëmul yàlla laa ko gën a màgg moo ko gën a neex. wax nañ ne sëriñ mag bi ne waxoon na ne wala sëriñ Fallou ko kenn ci ñoom ñaar moo ko wax mu ne ngërëmul yàlla
daa mel ni bal bu tàkk moom ka ko taaloon sax mënatu ko dabatoo ndax boo ko seetee wenn fepp wi mujj na nekk juróom-ñaari téeméeri fepp nga xam ne boo joxee benn dërëm ci yoonu yàlla bu la yàlla fay juróom-ñaari téeméeri dërëm la lay fay soo joxee junni juróom-ñaari téeméeri junni lay fay soo joxee million juróom-ñaari téeméeri million